ku sa fasu gattax réer boo yemee ci wajanu wurus war ko te ñibbi loolu de daanaa ko déggee. luy fas. fas de dafa bokk ci sunu borom bind jagleel ko doomu aadama mu bokk ci njuri kër yi doon jur goo xam ne jur gu sunu borom teral la bokk ci ñu yor ñeenti tànk jëmm la joo xam ne du soli yére waaye bokk na ci yi nga xamante ni lu mu gën a rafle gën a taaru dana xonq nag dana ñuul dana weex dana bari ay melokaan. ndax fas dafa bari ay melo wala fas moom wenn rek moo ci am ci aw xeet. xeet am na ci giir am na ci. léegi nag giir gi laa bëggoon a xam njëkk sax nag door a ñëw ci xeet wi. door a yegsi ca melo. giir gi dafa am lu ñuy wax naaru góor. naaru góor am far am mbayaar yooyu dafa am ci ay giiri fas. naaru góor. waaw ak far ak mbayaar. yooyu xanaa góor la ñuy doon. mën naa doon góor mën naa doon jigéen. kon naaru góor mën naa nekk jigéen. waaw. naaru góoru fas mën naa nekk jigéen doonte tur wi góor dikk na ci. moom nu ñu koy xàmmee. naaru góoru fas ak giiru fas la goo xamante ne dañoo bokk ci fas yi gën te bokk it ci yi nga xam ne danañ bokk ci fas yi gën a am doole te gën a wér te gën a barkeel itam sunu borom def ca barke maanaam ñoom bu ma jéggaloo ci baatum nasaraan bi ay noobali fas lañ. ay fas lañ yoo xam ne it ay giir lañ yoo xam ne danañu am doole te it danañ di faral di mën a jur te it seen la ñuy jur itam màgg ga dana gaaw te yafal ko itam du jafe. kilifa yi bëgg nañ ko lool naaru góor sunu borom da cee def barke bokk na ci xeet wi gën ci fas. kooku mooy fasu naaru góor. loolu mooy giir gi. mooy giir gi. léegi bu dee xeet wi tey boo mu ci doon wax xeet yi yan nga ci jàpp. bu doon xeet yi. mooy dañuy wax lu mel ne xeetu jàkkeer. jàkkeer waaw. waaw. xeetu ngélambu. ngélamu. bare. bare waaw. mbongu. mbongu. mbéy. mbéy. jeeñ. jeeñ. jeeñ ak xacc ak ya ca aju yëpp xacc bu def nangam ak boobu dootu daqaar ak xaccu bukkeeg yooyu yëpp day am ca yooya. ak ab taxawaay bu muy taxawee bu mu wuutee ak moroom ja ca des. xam nga wax nga fi ngelamu. ngelamu waa ak bari. waaw. mbéy ak mbongo ak mbéeñ. ak mbéy. ak xacc. ak jeeñ ak ak jeeñ. ak yii nii day am ci jigéen ak góor wala ci góor rek lay am wala ci jigéen rek lay am. yooyu ma tudd. waaw yooyu ñu tudd yépp day am góor ak jigéen. léegi ki nga xam ne dafa am naaru góor. boo xam ne góor la. am itam xàcc. boo xam ne jigéen la. léegi fas woo ci juddoo. ban la ciy doon. woowu nag bu fekkente ne maanaam fas wu dafa juddoo ci diggante bi. nga xam ne dafa juddoo ci diggante xeetu naaru góor. waaw. ak benn ci weneen xeet wi. day nekk fasu boro boro. boro boro. waaw boro boro. fii nu dëkk dañ koy wax am na ñoo xam ne it dañ koy wax fasu par. kon daal nga xam ne yaari naaru góor dañ ko jur. waaw bi ñaari naari góor jur moom naaru góor lay doon. waaye bi nga xam ne xeet yi dañ koo jaxase moom bu juddoo. waaw moom xeet a juddoo ci diggante naaru góor ak par ak mbayaar. boro boro lay doon. bu fekkee ne kon yii nii am na nga xam ne mooy xeet bi ak race bi la mooy giir gi. waaw. léegi ci melokaan yi nga xam ne noonu lañ baaxoo mel. day feeñ ci couleur bi comme tey ji ñu naan naaru góor kat doo ci gis mukk bu ñuul dafa war a xonq wala yooyu moom du dara ci couleur bi. déedéet loolu moom du loolu moom du ci couleur bi moom du feeñ ci wii naaru góor la wala wii fasu par la wala wii mbayaar la. kon moom giir gi ak xeet wi jotewut ak melaw yi dara. jotewut ak melaw yi dara. fas ndax gudd naw fan. waaw man de Cheikh Abdoulaye yor naa fas lu bari. gis naa it ay fas yu gudd aw fan fi 100 kanam ndax mag ñi sax dañ koy tënk ba dañuy wax ne. diggante daal ñaar fukki at ak juróom ba fanweer ak jëm fanweer ak nangam loolu fas dana ko dund. bu dee fas wu jigéen tey fan la war a mën a toll daal di am doom ñaan fas yu kat bu tollee jamono sàngam. war na bu amee
fas nag dundiin yi ak juddiin yi dana ca am ay wàccuwaay waaye fas moom saa bu amee ñetti at jëm ñeent war naa taawlu. kon moom muy njëkk a taawlu nag ak yooyu. waaw. léegi nag ci biir fas yooyu ndax di nga ci gis fas yoo xam ne day baaxoo di seex ñaar ñett ak yooyu wala. fas wu jur ñaari doom. waaw jëm kaw. néew ma amul waaye mosuma koo gis mosuma koo dégg itam. waaw daa yaatu nag ndax mën naa am fas yu dul ci suñu fas réew mi sax xëy na ñu di ko def kon weddiwuma ko ndax loo gisul lu nekk mën naa am na ko gis waaye gisaguma ko de mosuma koo dégg. li nga wax ke dara gënu koo leer mosuma koo dégg. mosuma koo gis moom. waaw moom bu nga xam ne xas na ba juddu nii. buñ bëggoon a xam diir bi muy am door a fer. tey ñaata la wala ñaata weer la mag ñi jàppoon ne seen fasikat daan na ko nàmp door a tàqaliko seen yaay. fas Cheikh Abdoulaye bu juddoo rek daanaka bu nàmpee juróom-ñeenti weer mën nga koo xonc. xonc mooy lan. feral ko maanaam. am na ñoo xam ne nag danañ ko def lu ko gën a néew sax am na ñoo xam ne danañ ko bàyyi ba am at. bu juddoo bu amee juróom-ñeenti weer man yor naa fas woo xam ne feral naa ko ci fukki weer ak benn. léegi moom buñ koy feral dañuy bind ay mburu di ko jox wala dañ koy yeew tàqale ko wala nuñ koy feralaal bëggoon naa ko xam moom. déedéet pàkk ca gétt ba rek war ndeyam dem bàyyi ko fa rek bu ko defee ay fan rek mu miis ween wa fas amulug noonu noob gi kay mooy buum gi ci tànk. fas tey bu fekkoon da nga maa bëgg wax ne ak mbañam day lii la loo may wax. mbañum fas de Cheikh Abdoulaye bokk na ca di ko takk-takkee di ko dawal naaj wu tàng. bokk na ci mbañum fas gétt bu salte maanaam tige bu salte. bokk na ci fas gën a bañ nga xam ne fas woo koy def tawat dana ko yomb wala suur dana ko jafe. tekki daal di wëgg fa saasa dawal ba yaramam tàng mu ñaq rek nga tekki daal di wëgg fa saasa wala nga tekki ñaq wi fendeegul weex yooyu ne ci kawam nga daal di sang fa saasa. bokk na ci mbañu fas takk wëgg ba mandi nga daal di takk fi saasi daal di tàmbali dawal xel yu bari yii de mbañu fas la moom. xaaral maanaam fas woo koy def day wéral dina ko yomb te suur du ko yomb. xaaral dafa mel ne kon lii dafa am ñu bëri ñor fas tax xamuñu ko maanaam fas yi boo ko dawalee ba mu sonn boo dikkee doo ko jox ndox rek mu naan. déedéet boo ko dawalee ba mu sonn boo dikkee danga koy tekki. yeew ko ci kër gi bàyyi ko tuuti ñaar fukki minute. fanweeri minute. doog koo wëgg. léegi boo ko wëggee ba noppi itam comme ñu bëri ni ñuy def mooy dañuy takk ba noppi dem wëgg ba fas yi naan ba biir bi jóg. ñu daal di yéeg dem loolu kon itam duñu war a motu la ndeke. loolu dana sabab ci fas mu amee biir buy metti takk wëgg ba màndi rek nga takk daal di dawal. dana sabab ci fas biir buy metti bokk na ci fas gën a bañ. fas ndax baaxoon na am laago yi nit ñi am ñaan fas dafa gumbaak fas dafa muumaak wala yooyu moom. waaw fas bari na tawat di Cheikh Abdoulaye. fas dana gumba. nu ñu koy xamee. gumba kay ni ñu koy xamee mooy gisatut nga takk ko boo ko bëggee jaarale ci kàbb mu nangu caa jaar noonu la ñuy xam gumba yëpp ndax gumba mooy ku gisatut. waaye nag dana am leneen lu mu def luy niroog gumba te du ko fas dana def li ñuy wax bémpen. bémpen mooy lan. bémpen mooy bu guddee du gis fas yu bëccëg lay gis waaye du gis guddi. tawati fas bokk na ci biir buy metti Cheikh Abdoulaye. bokk na ci tawati fas saw mi di tëju nga xam ne du mën a saw. bokk na ci tawati fas am na loolu yi nga waxoon ci bët bi. am na lu ñuy wax we tawat la ci fas ci bët lay nekk. ci yàlla. nga xam ne bu ci nekkee dana ko waral gis bi du ñàkk du leer lool te it dana di metti bët bi léeg-léeg nga gis muy jooy. ci. loolu dañu koy dagg dindi ko am nañu ko man. am na tawat yu ñuy wax ràmm ay góom la ñuy def am na jukkundi. am na tawati saqat. yooyu yëpp am na fas lu bari ay tawat la waaye yooyu yëpp nag yu ci nekk am na ay. nu ñu koy garabam ak i fegoom. léegi dama gis tam fas yoo xam ne bu ñu taxawee seen bakkan yi day génneem ndox li sabab bi. waaw génneem ndox de ay façon la am na fas yoo xam ne suñu bu ñu daw da ngay dégg maan fur noonu la ñuy def. yooyu dañuy àppaat. loolu ci xeeti fas la bind la. kooku bu taxawee fur jooju boo def day génne am ndox ci bakkan bi muy siit. am na siiti bakkan yoo xam ne nag moom xeeti tawat lay doon kon xeeti ndox yi nga xamante ni bi bakkani fas dana ko génne. ci kaw bu dawee ay xel te yàlla bindee ko dana mën naa am beneen xeetu ndox muy toq muy génn ci bakkanu fas boo xam ne tawat la. lu waral gémmiñ gi di fuur. li waral gémmiñ gi di fuur am na fas yoo xam ne sax yëpp si gémmiñ du fuur. am na ci yoo xam ne boo ci defee laabi service ci xeeti laab yi la. yëy googu ñu koy yëy ak di féqu ngay téye laab ji ñuy féqu sàqami ba bu ñuy sàqami day fuural seen gémmiñ. am na fas yoo xam ne bu ñuy daw dañuy ŋa
am na fas yoo xam ne bu ñuy daw dañuy ñett yooyu yi di ñett nag ñaare li nga xamante ni bii nekk na ci tàngoor leer bu ñu taxawee dañ koy yal bu nga seen gimiñ yi toq waaye bu fekkente ne dañuy nga moom ak ñett ñu dawee gis ci yoo xamante ni bii seen gimiñ yi day fuur am na ci yoo xam ne laab ju wexe koy def damay gis maanaam waaw comme noonu nga wax noonu muy kon léegi nit ki amut sañ-sañu di takk fas rek daal di jël buum rek jaarale ko ci gémmiñ gi direct waaye dafa am lu mu ko war a jaarale mu seex loolu di ko yëy waaye daal doo dikk rek takk buum gi. waaw am na ñoo xam ne dañuy jël buum gi tegale ko daal di koy tegale waat daal di koy def loolu ñuy wax yax ban nga xam ne day dugg ci gémmiñ gi am na ci ñoo xam ne nag dañuy dugal ci buum gi ci gémmiñ gi takkaale làmmiñ wi fas ko loolu nag baaxul ciw fas ndax day faral day tax buy awaat ndax làmmiñ dafa am solo ci noy yi gimiñ ak dellu seem boo takkaalee làmmiñ wi loolu dana waral nag ci laaj bu ko doon laaj léegi gimiñ gi lu muy fuur muy jéem a yëkkati làmmiñ wi te du mën a jóg. Ndeysaan ci yàlla. te am nañu koy defee noonu ak buum fas. kon dañoo war a bàyyi làmmiñ wi mu féex. waaw. làmmiñ wi daa war a féex. gis naa itam fas la ngay bu fekkee laab la day tiim làmmiñ wa. bu fekkente ne buum la nag ñu ci bari dañuy takkaale làmmiñ waaye nag gënu ci. damaa gis fas yu bari itam bu ñu daw seen làmmiñ wi dañ koy génne. loolu dafa baaxoo nekk ci fas wala jàngoro la. loolu la ñuy wax yalkat. yalgat. yalkat. yalkat. waaw nga xam ne am na ci yoo xam ne sax dañ koy boole nga xam ne nga gis ñu mel ne luy wëcc ci bopp ba nga xam ne ni ñuy dawee noonu la ñuy wëcc ci bopp ba muy dem càmmooñ ak ndeyjoor. waaw waaw. loolu dafa am ci xeeti fas yu koy def rek yoo xamante ni bii noonu la ñu baaxoo dafa am fas yu bindoo noonu. nit ñi ni ñu wuutee ay bind noonu la fas yi itam wuutee ay bind. am na ci yu koy def nga xam ne seen baax la am na ci yoo xam ne it duñu ko def. waaw léegi ci fas gis nga ñaari tànk kanam yi bu ko taxawalee. am na foofu lu mel ne ab dënn te bu taxawee nii ci tànk kanam day mel ne pooj loolu nuñ koy woowee. lan ci. maanaam fas yi bu taxawee wan la kanam. nga xam ne bu doon fasu suur de boo ko xool fas yi da rafet na. loolu bu xam ne bu téenee jàkkaaroo ci wàcce baat bi jëm ci suufu tànk kanam ci óom bi. diggante boobu nuñ koy tuddee. sàqum baat mi. sàqum baat mi. waaw léegi li ko tàmbalee ci baat bi wàcc ci fi nga xam ne tey boo doon yaakaar da nga yaakaar ne fii kat mooy dënn da ngay taxaw jàkkaarloog moom. waaw mooy fi tànk yi dajee ci suuf. waaw kay ci kanam nag waaw. waaw foofu la ñuy wax rangu nag rangu am na ñu koy wax rangu. waa rangu la tudd. rangu waaw. nga xam ne yenn saa bu ñu takkee rang gi xaw ma foofu lay wàcc. waaw. loolu mooy rangu. léegi tey bu fekkoon na tey fas dañ koo xool ñu ne fas yu kat dafa am gaaf nit ki nga xam ne yàgg naa xam fas nan lay jàkkaarloog fas yu rek ne fas yu dafa am gaaf wala loolu amu ci. kay Cheikh Abdoulaye fas lu bari gaaf la. ba ñi xam fas te di ko jënd sax ak fas gaaf gi day dem ba fa nga koy jënte day topp nit ki ba mu koy jënd sax ba di ko dugal ca kër ga di ko topp ba ni muy dund ci ba muy faatu moom fas. gaaf yooyu nag wuute nañu waaye gaafi fas nag Cheikh Abdoulaye nit ñi ci seen bopp bokkule wuñ. kon nit ki moo war a xam digganteem ak fas ndax fas day lu takkook doomu aadama digganteem ak fas moom ci boppam moom miy jënd fas nu mu def ak fas moom ban gaafu fas mooy gaafam moom. kon boo soxlaa fas tey. da ngaa war a dem xool fas wii ngay jënd xool sa bopp yow ba xam ban fas nga ci méritool. waaw gan gaaf yow mooy sa gaafu fas Cheikh Abdoulaye. gis nga sunu bokk yi ñuy wax pël. pël. waaw suñ pël. am na fas woo xamante ni bii nun ñii duñu ko laal fenn mooy xacc bu jébbu man mii ci ñi ko bañ laa bokk. bari na pël yoo xamante ne bii buñ demee ceeg daral néew ma ñëpp la de ndax pël yëpp it bokku ñuy mbañ waaye bari na pël yoo xamante ni moom rek la ñuy wër loo leen ko jaayuñ jënd. waaw xacc bu jébbu te duñu ko laal fenn. kon xam nga fas dafa laaj xam-xam door cee sóobu ndax. dafa laaj xam-xam bu xóot sax. ndax tey mën nga yor fas woo xam ne dafa am ñu ko soxla lool mu nekkoon fas woo xam ne li muy jar bokkut ak li nga koy jaayee te ñàkk xamal la koy waral. waaw nga sànni njëgg fekk nag da ngaa xamul gaaf nga jaayee ko ka nga xamante ni bi moom bëgg na gaaf googu. bokk na ci gaafi fas Cheikh Abdoulaye. dafa am gaafi biir ak gaafi bitti. nañ dugg ci bitti tuuti ñu xool. yu bitti yi. waaw. yu bitti yi Cheikh Abdoulaye fas moom li ci waay bëgg mooy boo takkee rek mu dem te gaaw. waaw. daa am nag loo xamante ne bii boo ko jënd kon war koo xam ci fas boo ko fekkee ca daral ga xam nga jaaykat yi fas yi na ma jaaykat yi fas yi baal am na ci ñëpp am na ci ñoo xamante ne bii nooy rek la ñuy def ba jaay fas.
am na ci ñoo xam ne bu fas wi amee sikk am na lu ñuy mëdd sikk si ba jaay la ko ba boo demee ba ca sa kër gay doo nga xam ne da nga def fas wi sikk baax gi waaw loolu am na ci. kon ndekete gaaf gi nit ñi nëbbu ci xar yi gu mel noonu day am ci fas yi. gu ko rawee gi ci fas yi ki ma jàngal fas daf maa waxoon ne ma fas wooy jënd seetal yetti ñadd. yetti ñadd nee na boo demee ba ngeen bay seet fas wi. ñëwal jàpp ci buum gi ñu koy yeewee ci baat bi. ñoddi ba sa loxo tàlli ñadd. buum gi tàlli ñadd bu dox nga tàllee ñadd te jógewul fa mu nekk bàyyil. waaw nga ñoddi ba sa loxo tàlli ñadd buum gi tàlli ñadd. fas wa tàllal dox nga ñadd. te dox. nee na yetti ñadd moom bul ko yóbbu bàyyil. baaxul ci lu baax illallah. am na fas woo xam ne. day ming. waaw dama koy gis lu bari. ming bokkul aal nag. ming mooy fas woo xam ne day dem ndeyjoor ak a ñëw càmmoñ. am na ming gu tane am na gu bon lool. waaw ming gi bu fekkente ne day jëlee ndeyjoor di jëmee ci càmmoñ. nga xam ne boo koy seetlu buy tàmbali ming ndeyjoor lay jëkk a jële. am na ñu ne googu tane yomb naa toj talit waaye ngaañam amut solo waaye bu fekkee day jële càmmoñ di jëmee ci ndeyjoor day tas kër. baaxut te am na ñoo xam ne buñ lay jaayu fas boo demee. bu fas wi dee ming. xam nga dana taxawu biir doog a ming. saa bu demee ba war a ming dañuy daal di gaaw ñëw rek sottil ko as ngooc daal di koy tappal bu ko defee yow doo seetlu ming bi ko koy jël da ngay dem ba yóbbu sa kër rek doog a gis ne fas yi ming kër la. saa bu waree ming da ngay gis rek juróom ba daal di ñëw daal di xàcc daal di tapp. bu ko defee mu daal di kii fekk yow yaa ngi waxaale du jot a ming. waaw. daal di sotti ngooñ mi. waaw am na fas boo xam ne day aal maanaam bopp bi lay def nii muy génn mu di ko def nii moom du ming waaye day xëcc ba bi jëmale kanam ak delloo si ci rangu gi. mel na kuy ñàngal rek waaw woowu itam bu fekkente ne bi mu koy def day tàmbalee xëcc ca kanam mu jëm si ci moom bu baax la. waaye nag woowu bëriwu ci wii génnee ëpp. wii di tàmbalee ci kanamam jëmee ca kaw. woowu bon la. waaw baaxut ci kër. yow de di nga ma tax a gont fi fasciné taxaw di xool rek doo xam ci gaaf yi ndax lii nga ma wax ni xam-xam la boo xam ne man xaw ma ko woon te bari na ñoo xam ne xëy na ñu ngi yor fas di deltu ginnaaw te xamuñu lu ko waral. gis nga Cheikh Abdoulaye fas. boo koy jënd boo demee boo waxaalee bala ngaa fay. ba nga xëy déglu ci téeméeri junni wala téeméeri junni ñaar fukk wala juróom-ñett fukk. bala ngaa dugal loxo ci poos wala nga tàpp sa loxo morom. bàyyi ko tuuti gannaaw bi nga waxaalee ba juboo nga di ko xool la mu njëkk a def bu njëkkee gaanuwaay fayal bu njëkkee nefare bàyyil. demal toog rek di ko xool gannaaw ba nga juboo ba noppi ba tàppante loxoog fay des. bu njëkkee nefare rek xàccal. gis nga bu fekkente ne yooyu yëpp gaaru la ci nga xam ne yow seetloo ca booba. boo bëggee mucc ci gaafi fas yu baree bari yooyu biir yi. boo koy womat na nga ko xool boo ko jëndee na nga ko xool jàppal yóbbu womat te bu la ko kenn womatalal sa bopp tey xool suufu tànkee. gis nga tànku kanam bi saa ba ko fas yëkkatee. jël bopp gannaaw ba teg ca xoolal bopp gannaaw ba fa mu ko teg ndax ca kaw bopp kanam bal fa jógee la ko teg wala da koo manqué wala da koo ëpp bu fekkee fi mu yëkkati tànku kanam bi dafa jël tànk gannaaw ba ko ca kanamam bu baax a ngi noonu. maanaam bu fekkee dafa jël tànk bi nekk ci kanam jéego ko daal di jàll. waaw teg ko ca kanam te bopp gannaaw bi mu teg ko ca mu romb tuuti bopp kanam ba fa mu ko tegoon. waaw kay bu gannaaw bi ñëw jiitu bu kanam bi. luñ la ca fayal bu baax a goog. xam nga dafa am yoo xam ne day dikk yam ci net am boo xam ne day dikk manqué ko am boo xam ne day dikk romb ko. wi ci yem net dañ laa wax ne du la yokk du la wàññi fu mu la fekk fa la lay bàyyi. kooku musiba la moo tane sax dafa naa. waaw wi nga xam ne daa dikk manqué ko nag fu mu la fekk da ko fay jëlee moom kanam la ko gannaaw la ko jëmee moom. ilaha illallah. kon yenn saa lii tax nga gis nit yor ab toolam di bàyyi muy dox lool. benn bis mu dem jënd aw fas te indi dugal fa rek. diggante deltu ginnaaw rek. dana am ñoo xamante ni bii danañ am fas woo xam ne Cheikh Abdoulaye dañ leen koy jaayee jëru ko waaye dañoo xam loo xam ne ca fas wa yow mi ko moom xamoo ko ñu naan waa ji fasam bi ni mu ràggee fekk ñoom xooluñu ràggaay ba fas wa la muy indi bu desoon te kër ga te liggéeyut jaral na leen ko. gis nga Cheikh Abdoulaye fas boo koy dugal ci kër te di ko doo ko jënd muy bees ci yow. bul ko dugalee kanam. bu ko dugalee. kanam boo ko jëndee boo mën a dugal ci kër gi boo ñëwee ba ci sa buntu kër. wëlbatil fas yi mu jubloog mbedd bi nga puus ko mu arrêté di dugg ci biir kër gi. maanaam comme kuy takk daal. waaw ni nga koy dugalee ci diggante balankaar yi bu njëkk. gaaf yu baree loolu dana ko tëgtal ci fas. la ilaha illallah. bu fekkente ne yàlla def na nga jënd ko te xamagoo ay gaafam bokk na ca la cay musle. boo ko jëndee ba fay rek tàppal ca digg gannaaw ga rek bind ca sóoratu. sóoratu rek yam ci. sóoratu waaw. sóoratu bi tekki saar wala beneen. waaw sóoratu gi tekki saar ni ñuy bindee saar sóoratu rek. sóoratu rek ngay siin waaw. waaw sóoratu.
yow moom da nga sóoratu weneen fas moom yow moom fas yu du la sóoratu mukk. waaw dafa am fas yoo xam ne ku ñu yor daañu la sóoratu ñoom. la ilaha illallah. ndax dafa am ay jébbu. waaw. am ci yu baax. jébbu du kawar. am ay xotti. am ay raxasoo. yooyu nag ay gaaf yi fas la cee nekk yu baax ak yu bon lool. léegi sëñ Cheikh Kane. Mbacke. maanaam li ma bëggoon a leeral ci fas lépp sax am na lu ci bari lu ci leer waaye am na ci yeneen laaj yoo xam ne desoon na te xam naa ne li ñu cërale woon ci waxtu dafa jot ba teftal ay simili te dafa mel ne journal bi mi ngi ñuy waajal di ñu xaar leeral bi tam bi jàllul ñu ngi ko fas yéene dellu si léegi kon tey bu fekkee da nga yëkkati ginnaaw bi nga ñu joxee njariñ lii man xaw ma ko woon ci ndax bëggoon naa Mouhamadou ma doon dugg bëggoon naa ñee na ñeen dugg waaye nag gis nga ne heure bi demee ak laaj yi kon tey loo yëkkatee. xanaa di sant nag bu baax ci jotaay bi tey xam le ne lii ma wax itam li may xam la waaye loo xam am na keneen ku xam lu ko ëpp am na ñu may déglu fuuf ñoo xam ne li may wax xam nañ ci lu ko ëpp am ci ñu ci xam lu bari lu ma ci xamut te ñooñu it bëgg naa leen li ma ci xam-xam ndax xam gi rek am solo. di sant mag ñi ak borom xel yu rafet yi. ak mboolem waa groupe ba. léegi daal bala ngaa jeexal maanaam comme li nga bëgg a wax mooy. fas li nga ci xam nga ñu wax. waaye néewoo ne lii rek a ciy xam-xam. des na bu kay. waaw ngir ñi bàyyi xel nga xam ne yenn saa yi dañu am bu ñu fàtte ñu naan waroon nañu wax lee ca la bokk. fekk yow li nga ci xam nga wax. waaye néewoo ne maa gën a xam fas néewoo ne fas la ca nekk lépp laa xam da nga ne lii ma xam man laa biir leen ko moom laa ci xam. ndax des na ci lu ma ci xam sax lu bari. waaw kay te des na loo xam ne heure bee ñu ko moyut te am na ci ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñuy dégg fu ñu dugg fu ne am na leen luñ ci xam te xamuñu ko fa sax ngir ma yombal ko nit ñi bàyyi xel rek ay wax. waaw jërëjëf sant nañ la. mu nekkoon seen jotaay bii di waxee wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 maa ngi leen di sant di leen gërëm